chaque jour ñu nagoo mu wala mu la chocolat waaw doo changé tuuti sax nga jënd croissant wala fromage gruyère waaw ngeen tey amoo xaalis ba tey du ndog waaw baax na dinaa am 200 après nga am 200 dégg nga abu naa yaay su ma ñëw naa jëndaale suukar ak loolu yëpp dégg nga waaw coupé te nga bàyyi google bi may woowee dégg nga su yaay dafa mën bi trop. Dia sa yaay google la woowee. waaw sa yoon te nag ma àdd 200 man su ma liggéey milliard dinaa la fay sa xaalis dégg nga. jaaree am nga fit de. doo ma ànd danga jàppale man amoo xaalis. sama yaay amul xaalis man maa ko jàppale. ku la bàyyi nga ne da ngay liggéey milliard amoo leneen looy liggéey. sama yaay amul doomu góor man maa ko jàppale ci kër gi. mais kontaan naa di léegi man dinaa mën a liggéey am sama xaalis ay waay kontaan naa de yooyu yow tax nga soxor. yow tax nga soxor. bu ma énervé dégg nga bu ma togloo fi laa am sa clavier nga bañ aloo ma sa di ma rusloo si kanamu kii xam nga ni sama biir bi baaxul mi ngi nii lu dem alma nga bañ. dafa jar nga transhumé nii. bàyyi ma laa la wax nga ma transhumé bu ma saaga waat de te saaga safel la ma wax ba leen bàyyi ci biir ngeen ma saaga safel ama 200. li ma fa wax yow yàlla ama 200. ku soxal nan lay aale. soxaloo ama 200 damay kaf ak yow nii. lii nga may jox. xanaa xoo 200. dama koy bàyyi de. ala am 100 francs. aaluma la. loolu am 100 francs dama leen xamal de am 100 francs. loolu laa yore. yow. aaluma la waaw oui ma après nga lii ma clavier dégg nga dama doon kafa ñëw di la xamal ne xam nga tapet. jaay wutal ma la clavier. waa deel ay waa deel lu tax nga soxalee ma. lu tax nga soxalee ma nee na. di ma énervé sax fu nga énervé loo ma dama dog loo nee soxal nga. ma 100 francs mu dem 300. dinaa la jëndal loolu. yow soxal nga de. yow nee na jikko bu bon nga da ngaa soxal sama ndam la dinaa dog. wóoratuma sax ndax yow wóoratuma yàlla mi ngi lay gis nag man wóoratuma de lépp yow yaa ko aaki moom. jaar gunge too ma demal baax na. gunge too ma. waaw nan dem gannaaw man ka fay daw dama la tiital di la xamal. tiitalaat naa la. yow lee tax mënoo maa gis sa veer yi nga mel ni gumba ak teraanga. na nga def fóon nga ba pare. waaw fóon naa ba pare kay. léegi nag xam nga loo am ba des fukki fan ak juróom nag ngay am di wàcc par fukki fan ak juróom. kër gi man rek maa fi nekk damay wéet. waaw ñëwal ñu dem. am na nit ki te doo ko xaale rek dañuy sàcc xale. dama bëgg jàppale sama yaay. yaa yuuxu nii. du man de. kan la. yaay si kaw la si kaw la. bu ma énervé loolu nag dama bëgg jàppale sama yaay bi sa sonn. ngeen di dégloo nit ñi su ko ñi kenn amatul demu woon ndax yéen waaw. maa ko def. ça va. ça va yaa si jàmm. sant. yaa moom moo dugg waa fii ba. yow xanaa séeréer nga. ay waay sama yow bu ma énervé loo. lala mënuma di la fenn dégloo ma nga bëgg maa dégluwaat encore doublage ko. yow tàng nga jàmm mburu fukki dërëm. chocolat juróom. beurre juróom. saucisson d'eau à petit pois. loolu noo ko mën a boolee ak mbur yow it kira xale yi mu ci wax di daa mel ni la cokkaas di ma cokkaas da lay neex doo ma xaw a bàyyi tuuti rek. di ngeen def. ma def bër. ay waaye sonn naa ci wax di de. waaw ok. il faut ma bër. bu ma jaay fukki dërëm juróom bër bu bëri baaxul si yaram baaxul. bu may defee loo waay. yow nakari nga deret de loo bu ma dangaa naqari deret de. ay waay lu sooyee sama naqari deret su naqari deret nga suukar ko. waay yow. su maanu ko dara nii ngeen di dogloo nit ñi rek. yow kay da ngaa dog ba pare nag. soof ba dee jaama danga ma yàlla mu ndox ma naan. ndox damay jaay ndox bi de. sëñ bi dama am baat may mu ndox ma naan ban naa de. weeru koor lañ nekk nii yow. waaw lu sa yoon. saa dama kayit boobu waaw. xanaa ku bees nga si koñ bi. ay waay lu sa yoon. bu ma yenee feloo mu naan di ku bees ma damaa dégg nit ku bees du ma génn sama ñaawaay bi moo tax du ma génn. pourtant dañ lay tooñ rek ñaawoon na. ñaawu ma. yaa ngi kii. waxal loolu waa defoo te dangaa mën a di torop maa bëgg a doxaan rek. mburu bi dafa orange. du ma lekk mburu bi orange baaxul sama santé. nga xool ma dëgg ko nga naan maa ngi déedéet lii mburu bi orange la amul nooxi wala garaaw jaama dem garaaw. amee nga ma àq de amee nga ma bàkkaar boo xamante ne xaw ma foo koy waxee. xëy waa tasoo beurre bi lii tasoo ko. wecc ma dem fi moom du ma fi ñëw wecc ma. jox ko maa naan wecc ma. gannaaw na jot tamit lan la yow munoo maa bàyyi bu ma énervé loo waay maa ngi sëkk sax.
waaw ok léegi ñaata nga ma joxoon kon. Naka laa joxoon. man damaa sonn dama nekk ci weeru koor taluma xuloo waxal. 200 la joxoon. juróom nga may wekk. lii kay moo gën jàmm am lépp am mën nga waxee ah dabaata ban kay. waxul li loo may xoolee wax ne bu soo maa gis ma nit laa xaar sama ñaaw bi daa tiital. man ma ne la da ngaa rafet nga may xas. Lekko. man damaa woo. lekkalee dangay jóg nag dangay jóg dogal ah. lekkuma. Lekko. maa ngi tiital sànq ba tey tàppe nga napp naa la fayu ma rek tuuti ma sa xaalis dem naa. ci kon bi laa dëkk laa fi ñëwaat dégg nga. déedéet fii kay doy na sëkk. waaw xam nga dama la am yoo xam. kooku la. loolu kan. ante rek. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Jéeme. asu ko seet. Amadou ma sa xarit. xadi ba fi may liggéeyee. waaw man de dañ ma dàq fu ma doon liggéey ndax tuur lekk donc moo tax ñu dàq ma. léegi. léegi sa patron moom soxlawul ñaari jànq. asu ba lu sama yoon. ah bu ma énervé loo heure bii laa la wax danga may iñaane soxoreem la ngay def fi may liggéeyee xam nga ne sama patron su la gisee da lay jël yaa ma dàq ba dàq ma foofu dàq ma lépp kii moo soof rek ak moo dawaayam bi kii. waa Ndiémé coow li may dégg ci kër gi man damaa tiita ci nelaw sama bopp baa ngi métti lu xew. bay de man xaw ma sax loolu de moo ma jaaxal parce que est-ce que kër gi amul ay rab. waa defal si liggéey maa ngi waat ci kaw. kooku bu doon nu may énervé loo ba du ma xam lan laa woo li dafa neex ah li neexu soxol. élèves yi ñoom ñoo moom koor ñoom ñoo waddi woon ñoom ñoo waddi woon. waaye mu jox la yow ba njëkkee chocolat amul suukar. soxna si pardon de ça va. li wéyal koor bi nga sol lu gàtt li yow fa nga ko teg xawooroo. Xool ma chrétien la. ah chrétien la. waaw soo nekkee tamit chrétien la bu dee suñu kooku ne de sol yoo xamante ni c'est solable li nga sol baaxul am naa la kon ah naana. Merci merci. Dama wóor ni. yow bu ma énervé loo nga naan damaa woon yow damaa woon nga naan ay fii. yow yaa ka wóor ma. bu ma énervé loo dégg nga te bu ma dog loo yaa ngi may dégg taxaw fi taxaw loolu lay waxal. gis nga koñ bi dafa am ay saatu yu fi duggee yaa ngi may dégg est-ce que carte d'identité. Lan moo soyoon sama carte d'identité. yow de ku la gis xam ne ne amoo sa extrait de naissance yow kayit sax du duwaale woo ak kayit gis nga koñ bi ay muus ñoo fi dëkk ay xar ay ndag yaa ngi may dégg xaar tuuti boo xool. Ça se voit na da nga ndugal. yow bu ma énervé loo te bu ma dog loo nga naan man nga jaataani woo. li may wax fooru dara nga fas sa nopp taxaw fii laa la wax. maa ngi yuut sax maa ngi yuut. Yow kay di nga yuut, oui ma da ngay wax a bëri. waa génn koñ bi génn koñ bi. Ma ko jëm dox ay soxla yaa may génnaloo koñ bi. yow génn koñ bi nga ne génn koñ bi bu ma énervé loo génn koñ bi. Ana xama dem génn sama koñ tey dof bi la. génn. xoolal sa bool yi nga sol rek génn fii la awoon nii yebaate ba dee ngay daw tapet yow ma xamal la ngay daw waay xaj xaar ma kaay ñu ànd. Ndiémé foo nekkoon ba heure bi koñ bi yëpp wër naa la fi fu nekk taxaw naa fa di la seet ah marché ci suba ba léegi ba heure ndogu di waaj a jot ana ndogu mi. ba loolu de daal wee ak kilo boobu ñoom ñoo ma ko ci marché bi sa sotoo ma. ana ndogu mi laa wax waaw boisson daal nga ci jënd ak muru. dafa man de daal wee ba moom lii moo ne ma jëndaale ko moom moo ko wax. Ndiémé del wax dëgg. lu la waxal yow la. nuy wax nga naan daal Ousmane ak kii Ousmane ak Basir a ngi ci biir kër gi. Bàjjen ñoom ñoo ma yónni ay bàjjen bu ma def nii ma bëgg ma di tàngal sa xol ci weeru koor bi ba damaa ñëw fii pour liggéey pour jàppale sama yaay surtout ma wax la lool mais bu dee damay tàngal sa xol kon li may def du baax. jox ma xaalis bi. waaw baal ma wax dégg nga. bu ko compter mën nga kaa yóbbu. ah lii mooy xaalis bi. waaw. junni nga indi juróom benn téeméer. daal wee moo ma tax ci boo mu ne ma dugal ko si crédit ma dugal crédit 2000. xale yi nekk ci biir kër gi nga ne Ousmane ak Basir a ngi ci biir kër gi nga ne ñoo la ko non. ñoo ma kat de daal wee moom crédit bi kokkale ko. ba raxas ko wala ma dëpp ko wala ma. dëpp ko noonu ba jékku bon bi di raxas ko. wa papa. oh my god wa papa loolu nga def fii. ba dama ci sa papa la ba wëndul sa papa la moom la.
kii mooy sa papa. papa la def fii moom la ko sa papa la. wéroo xam nga lu ma lay yëgal bu dee da ngeen a am tumeur da ngeen di dem hôpital Fann fa la nuy faja dof yi nu faj leen. moom jóge na Fann barki kéem. xaw ma ndax jóge na Fann xaw ma bu man ngeen a ànd dem faju ji. ki amul tumeur de sa papa ñii la mel du ñu ci tumeur waaw moom barki kéem la jóge Fann sa papa du ñu ci tumeur loolu kenn du ko wax nii. yow xam nga lu ma lay yëgal que ça soit la dernière fois ngay dugg ci kër gi sax di ma wax ay nonsense. papa dangay doxal. ay papa andoo sa sago de papa nitewoo papa ku la fekk nga doxal si weeru koor gi lan la lay wax papa parce que sama yaay su ko yëgee moom dina la fase de moom sa xolal moom moo la taxawoon moom moo lay fase. waa demal. sa bolok boobu nga mel ni monsieur de nuit. yow yow bàjjam ma de. mu nekk sa baay da ngaa dof da nga koo nam mu nekk sa deret. ay waay ma sama dof dama kaa tele saa de ndaw pour ma ko bu sosoo sama yaay ndaxte moom doful yaa ngi may de te yow bu ma énervé loo bu ma dogloo si weeru koor gi lu yaay kat gis nga dama laa def sama jiko sama papa laa doo ko dépassé di ko xas lu yaay gën a koo lu yaay bu ma waxee kat de lu yaay kan naa si teel sa papa xoolal sa papa doo ko dépassé yow faaloo ma gis nga dangaa tuuti rek moo tax du ma la bëgg a doon dama laa yërëm sa yaram bi bu leen ma wax loo renwaat leen ngeen génn ci biti dem dogoo ci biti lii da laa wax. dem si dem. kër esclavage ñu nekk du gore. def mooy lan yow. te boobu la wax heure ndog. moom la ñu heure ndog. waaw dem si. wol ma sa tonton Mor ne ko ki mu wàcc ndog moom lay xaar sangoom bi yàgg na trop. njéeme yow lay waxal de. ah kër gi daal doo bëgg ma xool. waaw damay wax yow kii nga mel ni miir di. ndax moom nga bëgg ma faale.